alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربعا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفيه بنظرة تهتي لنا بالسفر gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne ñu ñuy bàyyi xel ñi teew si ak ñu ñuy seetaan nuyoo lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw loolu comme niñ koy defee si fan yu tey yi tedd yi nga xam ne si lañ nekk ak waxtu yu sell yu kawe yi nga xam ne si lañ nekk te ngëneel googu yëpp ñu làmboo waxtu yu sell yi ak fan yi tey yi ñu ngi ko amee si weer bu barke weer bu màgg muy weeru koor comme ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ramadaana saxru ummati weeru koor moom mooy sama weeru xeet mu wax si beneen xadis ne saxrun azimun saxrun mubarakun saxrun fihi laylatun xayru min alfi saxrin weer la boo xam ne weer bu màgg la bu barke la te guddi mi ngi ci moo gën junney weer te muy guddik laylatul xadri Mawlaay Cheikh Ibrahim Ñas radiyallahu anhu si ay nénkaaneem mu dénk ñu ñuy waxtaane Seexu Tijaani si weeru koor waxtaane Seexu Tijaani wax naa ne bés bu jot ñu waxtaanee ko waxtu bu jot ñu waxtaanee ko si weer bu jot ñu waxtaanee ko lu baax la waaye lu tax bàyyi ne da leen koy waxtaanee si weeru koor ndax seex dafa dëpp koor dëpp Seexu Tijaani radiyallahu anhu moo tax ñu waxtaanee ko si weeru koor mooy gën a baax si mooy gën a yelloo maqaama Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo tax bàyyi ne wa aleykum bil muhadasati fii saxnil qadmu Tidiane ma ahbabikum fiya afdalu min jamiil awraadi xusuusan fi ramadaan bàyyi mu ne da leen waxtaanee Cheikh Tidiane ànd ak soppe yi rawatina si weeru koor Mawlaana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy aynul wilayati mbooleem li nga xam ne ab cër la si wilaayatu nit ki di ko cëroo xamal ne mënu ko am lu muy si Cheikh radiyallahu anhu kon su ko defee ba tey ñu ngi si jàngaleeg Mawlaay Cheikh Ibrahim yooyu noonu radiyallahu anhu tey ñu jël tuxfatu ataayibul anfas fi madhil qutbi abil abbas muy diwaan boo xam ne ñu ngi si jaameo jawaamihi muy buntu bu njëkk si diwaan bi bàyyi di si mellal mëggeelam si Cheikh ak ay maqaamam ak ay mayam jëloon nañ lenn si ay bindam jàngale ko si Mawlaay Cheikh Tidiane waaye chaque jour ak bind bi ñuy jël tey ñu ngi jël buntu bu njëkk si diwaan bi muy Tuhfatu Ataayibul Anfas nga xam ne Baay bu mu koy bind boobu faydu tàkkugut te mu ngi ko bind 1927 xasida bi nga xam ne moom la ñuy jël tey pour fàttalihante ko si suñ biir muy xasida bi Baay di taggee Seexu Tijaani te mu njëkk si diwaan bi mooy amaamata waadi dawi wayki alas jax yi taxarraka li hubbu Tijaani mafsayi alam taxlami anna alxinaa muhayyijun rasiisa xawan fil xalbi anni wa rajixi aqul hubbi laa yaxfa isa raama katmuhu yuhattikuhu wajdun bi daaqilin atluxi Baay mi ngi xësal nag suñ ko waxee ñoom soxraa uyi xel dana dem si ñoom ndax ak fànn la si funuunu soxraa uyi
doo tëb tëb woy ki nga bëgg a woy waaye da ngay jël lu mel ni dëkk baa jigéen baa nga am loo jël lu mel ni pitax teg ko sa kanam nga mel ni da ngay wax ak moom fekk namoo ko si loolu la ñuy tuddee xasal soo demee si Busayri mu ngi koy def si xasidaam bu siiw boobu muy burda commencement bi amin tazakkurin jiraanin bisi salamin masajta damaxan jara min muxlatin bidami bàyyi tamit ni ki noonu nga xam ne soxora yi suñuy woy noonu la ñuy def moom noonu lu ubbee xasida bi bàyyi ne amamata waadi dawi woy ki alas jaayi taxaraka li hubbu tijaani mafsahi bàyyi mi ngi wax ak pitax bi amamata pitax bi waadi daw yi ba nekk si waadi daw ab xur la bàyyi ne way la ki toskare wala way ki taskore ñaal na la waxinu arab la alas jaayi sa su jooy yi ngay def mooy su yuuxu sa jooy yi ngay def toskare ñaal na la lu waral loolu mën a taxal rek yëngal nga lii ñaal ma xubbu tijaan yi mbëggeelu seexu tijaan yi mabsax yi kay bàyyi mi ngi wax ak pitax bi comme ni mu ko waxee woon si àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amamata waadi dawi way la ki maalaki faxdi hijta taskaara li naj lal xawaatiki mu ñëw si àq seexu tijaan tamit waxaat lu mel noonu comme ni ko Ibou Diouf waxee woon xamaamatu xayaal ma yeewu bàkk bàyyi comme noonu la ko waxee xamaamatu xayaal boobu nag mi ngi junju pitax su pitax mi sabee rek xel mi yëpp ak xol bi yëpp aju si Cheikh Ibrahim pour taggu ko fekk ñëpp a ngi nelaw bàyyi tamit pitax bi bu mu sabee rek mu mel ni daf koo fàttali Seexu Tijaani mu mel ni dafa yëngal mbëggeelam si Seexu Tijaani moo tax muy wax ak pitax bi li mu wax ak moom bàyyi continué na ko alam taax li mi xanaa xamoo ne yow pitax bi annal xinaa naka sa jooy yi ngay jooy mu xayi juni aji jéq la rasi sa hawan ndesitug cofeel fil xal bi si xol bi kon kay xan nii jooyal war a jaay te nga bàggante si jooy mooy nga def tarajju mooy ngay dem ak ñëw bu noppi day jooy rek ndax sa mbëggeel ki kat dafay jéqi mbëggeel koo xamante ne nii mbëggeel gi daf koy jéqi te mbëggeel gi moom moo la ñeel kooku bu fekkee ne lu day jooy bëggoo mu noppi bu fekkee dafay ree bëggoo mu noppi manifestation bu mu mënti def kon mi ngi yëngal sa mbëggeel rek doo bëgg dëgg-dëgg loolu noonu arrêté moo tax bàyyi na ko pitax mi sa jooy yi ngay jooy nii dafay jéqi sama mbëggeel jéqi su ko arab waxee mooy mbëggeel gi mu mel ni da doon waaj a fay wala mu mel ni da nga doon fàtte am lu ñëw teew sa kanam rek mbëggeel gi daal di jéqee ko waat comme ni ko bàyyi waxee si àq yonent bi yu xayiju la nu ko waxatee sax yu xayiju afkaar yi sama xalaat si mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jeqeeku waxtu boo xamee ne gàmmu jege si na kon aqul hubbi borom ma mbëggeel laa yax faa mënta nëbb isaara man nem sàkk na kat moo nëbb mbëggeel gi koo xam ne mbëggeel dafa nekk si yow nga bëgg nëbb mbëggeel googu bàyyi ne loolu mënta nekk de soo demee si inna xadmal anbiyaa yi faaqa arsal anbiyaa yi mi ngi wax lu mel noonu sixalul hubbi xasiiru kat moo àndal malaa yi koo xam ne mbëggeel dafa nekk si yow ba diis nga bëggoon nëbb si mbooloo ma bàyyi na loolu jafe na de kon ba tey maanaa bi lay waxaat foofu rek aqul hubbi laa yaxfaa isaaraama kat moo te bu sayri loolu la waxoon ayax sabu sabbu annal xubba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wa mutarimi lawla alxawa lam turix damaan ala talalin wala arixta li zikril baani wala alami fa kayfa tunkirul xubba baada ma saxidat bihi alayka xudulu dami wa sixami kon dëgg-dëgg mbëggeel kenn mënu ko nëbb ndax mbëggeel mooy mbir moo xam ne dafa dajale mboolam xaalaat yi mbëggeel dana la jooyloo mbëggeel dana la feebarloo mbëggeel dana la reetaanloo mbëggeel dana la jeexloo mbëggeel dana la stressloo lu nit di xalaat ak lu nit di dundee rek mbëggeel làmboo na ko dëgg-dëgg bu fekkee ne mbooleem xaalaat yëpp mbëggeel daf koo làmboo dëgg-dëgg su nekkee si yow pour nga nëbb ko bàyyi comme ni ko bàyyi waxee asirun lu dafay daal di jafe moo tax mu ne aqul hubbi laa yaxfaa isaaraama kat moom ndax yu xattiku dafay xotti mbëggeel googu wajjun yu xattiku daf koy xotti moom mbëggeel gi wajjun mu nekk cofeel boo xam ne bi dàqale at loxo yi dafay dugg si mboolem faar yi sa baljet yi
mooy sarien yi ak safaar yi bu fekkee na bëgg ndëgg mbëggeel googu noonu daanaka bu fekkee ne am na lu muy yàq sa mbëggeel gi loolu lay yàq si yow kon tey mënoo ko nëbb ndax doomu aadama su amee lu koy métti rek dana ko manifesté wu bañ xam ne diw lii moo koy métti wala mu wax ko ñëpp dégg bëggeel tamit noonu lay def si yow doo ko mën a nëbb ndax dafa am lu muy liggéey sa biir moo tax su nekkee si yow rek ku xool te am settantal dana xam ne kii am na lu nekk si moom benn nga wax ko wala nga noppee ko waaye mbëggeel gi moom dana manifesté wu bàyyi ne wa kullu alilin bépp feebar yarta ji def nañ yaakaar al bur a wéram xayruhu ba mu des mbëggeel ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne amul benn feebar bu yàlla di wàccee lu may wàccee na lu koy saafara kon bàyyi ne bépp mbëggeel bépp feebar bu mu mënti doon rek ñu ngi yaakaar ak wéram ba mu des li nga xamante ne moom mooy mbëggeel falaa yartaji deful yaakaar bul an ak wér li àqari majjahi ñeel si mujjanteelu tëdduwaay ba feebar bu nekk yaakaar nañ ak wéram waaye feebar bii di mbëggeel moom yaakaaruñ ak wéram ba bis bu mujj bu ngay tëdd si suuf feebar bii di mbëggeel du dañ si yow kon li am solo mooy nga bëgg di jërë bëgg ndax soo bëggee lu jar a bëgg bëggeel googu da lay matal soo bëggee lu jarta bëgg bëggeel googu da lay wàññi te doomu aadama mat la yàlla soxla si moom moo tax mu jox ko alquran moo tax mu yebal si moom yonantu moo tax tamit mu digal ko ay yoon yoo xamante ne nii su ko toppee mën na see amee istiqaamatu te istiqaama boobu moom mooy tax mu egg si kamaaliyatu kon mbëggeel googu mënut a ñàkk waaye su xasee ba nekk si nit ki bu boobaa feebar la boo xam ne mënuñoo yaakaar mu dañ comme ni ko Baay waxee fa sawxi li abdillahi ahmada sayidi muhammadil muxtaari qad sa saxar rayna walakin zaaka sawqa xayru musaxsahin wa ayna dawaau sawqi yaa jirati ayna wa sawqi ila zaaka aljanabi wa sawqi ila zaaka aljanabi dawaauhu xaraamun fala narju sifaan wala asna fa sawqi li abdillahi jaam ak yàlla bii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ma ko bëgg moom moo tax sikk sàkk dañ si man boobu la cofeel nag loolu mu ma defal moo tax yaakaaruma cofeel boobu dañ bàyyi mi ngi waxal dëkkandoor yi bu fekkee ne am ngeen loo xam ne dafay saafara cofeel ah dimbale leen ma si ndax cofeel gi ni mel ci man bàyyi ne bu fekkee am ngeen ko sax ngeen jéem ko pour jox ma ko bàyyi ne xam neen ne loolu bu leen ko jéem ndax dafa xaraam kon mooy bu fekkee da nga jéem a saafara mbëggeel bëgg nit ku baax wala bëgg lu baax bul nangu ko la ko yàqal bul nangu tamit ku la si génnee bul nangu tamit ku la si décoration loo waaye bu fekkee ne tamit saafara ngay ut moom xamal ne doo ko si am kon mbëggeel amul saafara moo tax bàyyi ne falaa yabtaji bur an axiri majjahi wala siyama rawatina nag xubbun mbëggeel goo xam ne isaarumta nem sàkku nga bul aw ak wéram te kunu day daal di nekk taridan mooy luñ dàq fii mawaaqifi mañ mayi si palaasu dajewaay ba rawatina mbëggeel boo xam ne nag soo waxee ne fii laay dajeeg moom pour ma mën a wér mbëggeel gi si boppam moom mooy bañ ne du fa dajeeg yow xam nga ki feebar ñu ne ko soo demee hôpital wér mu bañ ne dem hôpital xam nga kooku noonu yaakaaruñ ci moom wér bàyyi ne mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel mbëggeelu Seexu Tijaani noonu la mel bëgg lu baax noonu la mel bëgg ku baax noonu la mel ndax waxtu boo jàppee ne mbëggeel gi da nga koy yóbbu fu ñu koy saafara mbëggeel gi si boppam moom mooy bañ na du dem kon kay mbëggeel gi du saafaraw ndax su demee wér te moom nangu te dem kon mooy wan ne moom bëggut a saafaraw bàyyi ne yow mbëggeel bi nga xam ne bàyyi mu ngi koy wax bañ mbëggeel la mu ne wa zalika mbëggeel boobu xubbul xut bi mooy mbëggeelu xutbu bi moom mooy kan ndax axtaab yi dañoo bëri mu ne ahmada tijaani sayidi kii sama sang mbëggeel bi may wax nii ne kenn mënut a fexe ba mu wér mbëggeel bi may wax ne su fekkoon ne dafa am fu ñu koy fajee mbëggeel gi mooy bañ a dem mbëggeel gi may wax ne ab jàngoro la amul lu ko mën a saafara mbëggeel googu mooy mbëggeelu xutbu bi te moom mooy ahmada tijaani sërif radiyallahu anhu bàyyi ma ne wazalika kooku le wala waza kii di Seexu Tijaani mawqi'ul asraar moom mooy tabbi waayu booti fi kulli mawdahi si bépp place asraaru ilaahiya yi mooy mbootu pay yàlla bi ci Seexu Tijaani moom mooy place am moom mooy santaram bàyyi ne kooku
bëggeelam laay wax mu mel ni dafa am lu la lënt wala mu mel ni dafa am loo bëgg mu yokk ko si pour gën a xam Seexu Tijaan maqaama moom mooy kan bàyyi na moom middu rijaalillaahi moom mooy tëbb góor yàlla yi képp koo dégg ñu ne rajulun min rijaalillaahi rek mëdët bi mu am mooy may gi mu am Seexu Tijaan radiyallaahu anhu ci loo ko jëlee kullu sirrin fil baraaya madduhu sirru Tijaani Baay wax na ko tamit fa madduhu Cheikh awraadi mu middu kullu Tijaani moom mooy tëbb képp kuy tijaan kon mu middu rijaalillaahi góor yàlla yëpp moom moo leen tëbb loolu kañ la mel min qabli kaw nii lu jiitu nekkam seex lu jiitu muy nekk feeñ di jëmmi doomu aadama góor yàlla yëpp seex moo la doon tëbb wasaaqihimu moom seex moo doon nandal góor yàlla yëpp min kulli sirbin si bépp naanuwaay mu naq yi bay gën a jëriñ mu naq yi bay aji màndir góor yàlla yi naan yi ñu naan ba màndi si baaxul wilaayati seex radiyallahu anhu moom moo leen ko jox te boobu seex amagut bil xay bi qad faasa aqtaabun bi turuqihimu loolu la bàyyi waxoon feneen sa xëy bu la seex nekkoon di tëbb mbooleem aqtaab yi kon li mu waxoon moom seex si ngay déggee waxu baay bi kuntu waliyan wa aarifan bi wilayati wa aadamu bayna al maai wa tiini man ba may nekk di waliyu yàlla xam sama wilayatu boobu aadama mu ngi si diggante ndox ak ban mooy aadama amagut kon kay li jiitu aadama ak li jiitu tajaliyaat yi Seex Tijaan mu ngi fi woon moo tax bàyyi ne xaqiqatu sirril kawni saani mukawwanin wa qaatimatul afraadi fardan musaamiya tanawartuhu fi xadratin qudsiyatin mudiran li kaasaatil maarifi saaqiya la amriya haza sayqu aynu wilayatin tafajjara min baxri nubuwati saafiya kon kooku yàgg na fi mbootam yàgg na fi tëbbam yàgg na fi maqaamaam yàgg na fi waaye bi mu feeñ sa Fass gannaaw bu mu juddoo sa Algérie si lañ soo xam ne dëgg-dëgg kii mooy Seexu Tijaani waaye jëmm jooju moom moo représenté maqaama bi waaye jëmm jooju dëgg-dëgg du maqaama bi waaye moom moo teewal maqaama bi ndax jëmm jooju am na ay taal gisuñ ko te ins bi gisatuñ ko te ba tey maqaama baa ngi fi kon jëmm jooju moom moo feeñee maqaama bi moo tax jamono bu nekk tamit maqaama boobu dafa am si jëmm buñ koy def jamono bu nekk rek jëmm jooju ñu ko yàlla di xamal ñu ngi leen ñoom am nañ sens maqaama Seexu Tijaani jamono bu nekk dina am si jëmm bu mu wàcc su ma waxee maqaama boobu nag mooy maqaama xaas moo tax may wax mooy maqaama bi jagoo bi nga xamante ne ni moom mooy maqaama xatmiye bi nga xam ne si lay tëbbee mboolem nit ñi waaye maqaama xatmiye si lay tëbboo si pay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lu misiri waxoon razaqana allahu sirrul xatmi ñu ngi sant yàlla ndax ñun la yàlla wërsëgal mbootu xatmul wilaayati kon mu middu rijaalillahi min qabli kawnihi waaye wasaaqihi min kulli sirmin munaqayi xad irtafaat yëkkatiku na axlaamun kàngam yi mooy borom xam-xam yi waliyu yàlla yi aarifiina yi si lan lañ yëkkatikoo moo nax ji imaamina si yoonu si njiit bi bañ tegoo si yoonu Seexu Tijaani ñoom ñëpp si lañ nekk ay kàngam bi sirri rasulillahi si mbootu rasulillahi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbootam te mooy Seexu Tijaani bàyyi ne kër fii kay sama làqukaay ba mafsax yi kay sama bëefukaay mooy sama wéeduwaay bàyyi ne si Seexu Tijaani moom si yoonam si la kàngami amee lañ am si lañ doonee lañ doon kon tudd na kàngami muy wax si boppam nag waaye nëbb na maqaamam bàyyi ne Seexu Tijaani moomu nag lam waxoon mu ngi waaj a yegg si ndax wax naa la xasida bi bàyyi mu ngi ko bind 1927 28 29 mois de août 1929 si la bàyyi woote woo faydu bi bisi dimanche te bisi dimanche boobu woote woo faydu bi bisi dimanche boobu la Seexu Tijaani jot maqaama xatmiya xanaa kon razaqana allahu sirrul xatmi xanaa mun ngaa dégg lool Seex Tijaani radiyallahu anhu maa ngi doon ko nettali si Fass dafa toog ak Sidi Ali Harazimi mu laaj Ali Harazimi Baradal Faasi yi ne ko ndax yaa ngi njàpp Sidi Ali Harazimi ne ko waaw mu ne ko gëmmal mu gëmm mu séq ñetti jéego mu ne ko xooleel mu xoole mu gis boppam Makkatal Mukarrama si jabalu Arafa moom lay bàyyi di wax naan min karaamaati sayxina tayyu ardin bokk na suñ karaama suñ sëriñ bi mooy dafay lem suuf
diggante fii ak Saint-Louis wala diggante fii ak Kaolack maximum soo fay dem lu mu gàtt-gàtt da nga am juróomi waxtu fii ak Kaolack soo fay dem su oto bi dawee lu mu gàtt-gàtt ñeenti waxtu juróomi waxtu nga yegg waaye xif ak xippi suñu matul minute nga jógee ko fii yegg wala yàlla yi dañ koy def loolu muy tayu arti mooy lem distance bi fi nga jëm distance bi dox ak fi nga jëm nga lem ko xif ak xippi wala yàlla yi bokk na loolu seen maqaama Seex Tijaan daan na ko def waaye ànd ak daan na ko tere waaye comme waxtu bi jot na te maqaam bi la war a jëli moo tax mu doxalee noonu ba ñu yeggee Sidi Ali Harazimi xool gis mbooloo mi bëri lool fu mu commencé xool ci bëtam ak fi mu yëm yëpp mbooloo la ndeyjoor ak càmmoñ ci kanam ak ci ginnaaw mu ñëw daal di toog am kum dendal Sidi Ali Harazimi moom moo ko nettali ci almasaahidu rabbaani nga xam ne mag ñi wax nañ ne téere boobu képp ku koy leer sax war nga see ñaan digal ndax ji ci nekk nga xam ne sax dañ koo nëbb lu may xaas yi ñoom ñoo ko am Sidi Ali Harazimi wax na fa ay wax yu yéeme yu doy waar moom moo nettali li may nettali nii mu am kum toog ak dend ak moom donc asalaamaaleykum yaa rajul maa ngi lay nuyu yow góor gi waa ji ne ko aleykum salaam mu ne ko masmuk noo tudd mu ne ko ana Xadir mu ne ko Xadir Moussa mu ne ko naam mu ne ko yaay Xadir mi yónni ci yàlla Moussa àndoon ak moom mu ne ko man la kay mu ne ko kii toog ni si sées bii nii ñëpp wóor ko nii mooy kan mu ne ko yónni ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ñaan ñi toog si ndeyjooram ñoom ñooy ñan mu ne ko Seydina Aboubacarin ak Seydina Omar ñaan ñi toog si càmmoñam ñoom ñooy ñan mu ne ko Seydina Ousmane ak Seydina Ali radiyallahu anhum jamian mu ne ko ñeenti ñi toog si kanamam jàkkaarloog moom ñoom ñooy ñan mu ne ko moom mooy Seydina Ibrahim Seydina Moussa Seydina Nuux Seydina Isa mu ne ko maa hasal jamaxul mubarak maa sababu hasal jamaxul mubarak ani lan mooy sababu jotaay bu barke bi mu ne ko seeqaka haza sa sëriñ bii nga ànd ak moom la moo waral ñëpp dajee fii si tënk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak yonent yàlla Ibrahim ndax gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbindeef fi yàlla yi ki si gën mooy yonent bi mooy Seydina Ibrahim moo tax yonent bi mu ñëwee yàlla daf ko toppaloo Ibrahim wa tabi millata abi Ibrahim moo tax ndeysaan daan nañ nettali sax nday Aysatu comme dafa yeboon yonent bi daf ko bëggoon su melewaan yonent bi nooy xamee ne nday Aysatu dafa mel yonent bi au lieu que day gën si yonent bi de bu gën si yonent bi si Ibrahima day gën maa ngi gën si yàlla Ibrahima su ko defee ñu xam ne dafa mel yonent bi yonent bi tamit noonu la bëggee woon yonent yàlla Ibrahim ba wax ne ne ana daxwatu abi Ibrahim man maay samay ñaanu bàyyi Ibrahim ndax soo toppee askanam si ulamaawu siira yi wax nañ ne dafay daanu si yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Ibrahima moom yonent bi moom la njëkk a waxal ne ko yaa Ibrahim yaa xalilallah inni jaaltu xalifata tijaani xalifatan lii yow Ibrahim yow mi nga xam ne am nga maqaamu xulliyatu mooy yàlla def na la ngay sax muy yàlla def na la ngay xalitam wa taxasa allahu Ibrahima xalilan bis ni ki tey def naa Seexu Tijaan muy sama xalif yonent yàlla Ibrahim na ko raditu qabiltu wa raditu ya rasulallah nangu naa ko gërëm naa ko xam nga nit dana nangu dara te du ko gërëm ndax ñàkk pexe wala amul solution waaye nangu boo xam ne da nga ànd ak ngërmande si lii yàlla def nangu boobu noonu moom lañ gërëm moo tax mu ne qabiltu wa raditu ya rasulallah li nga def nii gërëm naa ko ya Moussa ya kalimullah inni jaaltu xalifata tijaani ahmad xalifatan lii kaza yonent yàlla Iisa ya Iisa ya kilmatallah ya Nuux ya najiyallah ya seex al anbiya inni jaaltu xalifata tijaani ahmad tijaani xalifatan lii ñoom ñëpp ñu wax qabiltu wa raditu ya rasulallah ñu nangu lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def mafatihul kunuusi ak aqtaab yi ak nujabaa yi fudalaa yi nit ñi jinne yi malaaka yi mbooloo mi ñëpp seen kàddu yi di riir qabilna wa radina ya rasulallah qabilna wa radina ya rasulallah qabilna wa radina ya rasulallah ñëpp di ko wax ndoor nangu nañu gërëm nañ li nga def yow yonent bi nangu nañu gërëm nañ li nga def yow yonent bi ñëpp di riir mbooloom ñëpp di riir Seexu Tijaan a ngi toog fi mu toog sëgg ànd ak kersa goo xamante ni nii
Seydi Ali Harazim mu ne musul gis Cheikh Tidiane mu amee kersa noonu xam maa loolu wax ne may yàlla yi su nekkee si nit ki foog mu am kersa koo gis mu ñàkk kersa yàlla deful si moom dara waaye koo gis mu am kersa am na lu yàlla def si moom Cheikh Tidiane am kersa ngir yonent bi ndax bokk na si kersay Cheikh Tidiane yi am gim ko am si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu jël Mouhamadou Damrawi Attazi doxale ko diggante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh moom bu ko laaj yonent bi Damrawi lay yónni yonent bi mu demee ba xam loolu moom tamit lu mu bëgg a jox Cheikh Tidiane si loo xamante ni nekkul loo xam ne nekkul seen diggante rek ñoom ñaar la concerné Damrawi la koy jox Damrawi moom ñaar fukki at ak juróom ñett la dund génn àddina 28 ans la dund génn àddina te dañ koo rey si xiste bu gudd waaye Cheikh Tidiane yi dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am si moom kersa ndax nit ko soo ko bëggee dangay am si moom kersa am si moom kersa ak mbëggeel gu tar gi ak teggiin gi moo tax mu sëgg fi mu sëgg yonent yàlla Ibrahim ak yonent yi ak saxaaba yi ak xutbu yi ñëpp di jaayante Cheikh Tidiane mi ngi am kersa si saa si rek Jibril génnee boppam si asamaan ñëpp di jàkkaarloo moom mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi ayyuhal jam'ul mubaarak yéen mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te seen borom mu ngi leen di nuyu inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim faman nakasa fa innamaa yankusu alaa nafsihi ba laaya ji jeex ba mu waxee loolu si saa si rek ñu gis benn kaala goo xamante ni leer la muy wàcc jógee ko si asamaan ñoom ba tolloog bopp Cheikh Tidiane bi mu daal di si taaje jour boobu lañ ko tuddee taajul aarifiin Cheikh Tidiane aarif yëpp moo leen féetee kaw ndax moo leen di tëbb ak waliyu yàlla yëpp laay jooju mi ngi wàccoon si bay'atu ridwaan waaye jour boobu dafa mel ni dafa wàccaat si Cheikh Tidiane ndax moom mooy xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp di jaayante ak moom Cheikh mi ngi am kersa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Ahmada Tidiane if'al fa fi'luka fi'li wa amruka amri wa iznuka izni Cheikh nangul jaayante bi ndax yow sa jëf sama jëf la sa mbir sama mbir la sa ndigal sama ndigal la ñëpp jaayante ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu si guddi googu mi guddi fukki fan ak ñaar si weeru tam xarit mooy weeru muharram mu tombé dimanche 1214 si hijriya mooy xaama rasid Cheikh Tidiane mi ngi am juróom-benn fukki at ak ñeent muy 64 ans nga xam ne baat ak jalaal soo koy hisaabee moo lay jox 64 Cheikh at yooyu la am si weer boobu si bés boobu lañ ko jox maqaama mi nga xam ne mooy maqaama xatmiya yàlla lépp lu muy mayee mën na koo maye si ësël waaye su ñëwee si naasoot ak dina am app boo xam ne su jotee la soog a jox maqaama boobu xam nga bàyyi ma waxatama fati enn max di waxat xanat xool bi mu amee fanweeri at yu manqué tuuti si lañ ko jox faydu bi te bi muy jiitu indaale na faydu bi ba muy ñëw indaale na faydu bi ndax muraadun li xamli sirri min qabli nasati la wax mbóot bi bañ ma koy yen boobu sosooguma si alaaji Abdoulaye sosooguma si maam Astu Jànq te boobu yen nañ ma mbóot bi waaye dafa am fooy toll rek ñu jox la ko foofu soo ko toll duñ la ko joxagum yàlla noonu lay defee ndax pays bi ñu nekk ni noonu la tëddee bàyyi nañ waxtaati jege si na xariban waxtaati def na ñëw xariban si lu jege faydatul xadmi mooy faydatul xadmi Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy kaste bi weetu xëy na préparé leen bi tafriqi si ngeen féexal ak yaari yeneen yi fa tax saa su ko defee ngeen cëru ba mawdi yi si place bàyyi ne si lu jege préparé leen ndax fayda bi doon Cheikh Tidiane di wax ne taati faydatun ala ashabi ata yadxulu naasi fi tariqatina afwajan taati hadihi alfaydatu wannaasi fi gaayati ma yakunu ali min diqi wa siddati bàyyi mu ne fayda boobu jege si na préparé leen ko ndax su ñëwee am si yéen cër ndax fa innal awaani naka ndab yi mu namm si xol yi moom la ubbi naan ndab lu bënnul tojut am dëppaay loo fa def mu ñoŋ ndab loolu moom mooy xol bi bàyyi ne fa innal awaani naka ndab yi xadim moo def nag sa dëgg-dëgg fees na di xayri xaa si leneen lu dul faydu bii na la yegg si wala si leneen lu dul yàlla
wala si leneen lu dul Seexu Tijaani noo ko si firee baax na damir bi foo ko delloo rek mën na nekk soo ko delloo si Seexu Tijaani mi nga xam ne wax na ne faydatul xadmi baax na soo ko delloo si fayda bi tamit baax na kon alaa waaw yi fafriqooxaa préparé leen ko tal taxu ndax ngeen dajee kulla an fay lépp luy jëriñ ndab yi fees na si leneen lu dul yàlla bëgg ngeen leneen lu dul yàlla yéen a ngi xeeñtoo leneen lu dul yàlla yéen a ngi topp leneen lu dul yàlla te faydu baa ngi jege si préparé leen ko mooy lépp lu dul yàlla rek fexe leen ngeen génnee ko seen xol yi ndax faydu bi foofu la war a am place mooy xol boobu ngeen xam ne yàlla rek moo ko war a dëkkee faydu bi foofu la war a am place kon préparé leen seen ndabi xol yi ndax wa inni naka man Cheikh Ibrahim ara maa ngi gis min faydi yi tukkee si faydu Seexu Tijaan boobu alyawma tey faidan muy aji bëpp wala ñun fa deemul fekk saa qalbin di borom xol nasirin bay aji xat mu wasaahi ba di buñ yaatal faydi bii ma gis muy faydu Seexu Tijaan bii mi ngi ñëw de waaye bëpp la koo xam ne su ñëwee képp koo xam ne sa xol bi dafa xat dafa xol bu yaatu wala xol boo xam ne yaatal nañ ko xol boobu la mën a am place may gi su réyee su xol bu rëy rek la xaj may gi su tuutee su xol bu tuuti la xaj kon bàyyi nañ ubbi xol yi ndax may gi dafa rëy ñu ngi ñëw ndax mu mën a am place ci seen xol yi lan mooy ubbi xol yi kon bëggeelu Seexu Tijaani bëgg leen Seexu Tijaani rek Baay Muxtaar ko mu ne soo bëggee Baay soo eggee si dëgg mbëggeel si la yàlla di wane Baay mi nga xam ne moom mooy dund si waxtu bi ngay dund yow waaye bu fekkee ne bëgg nga ko dëgg ba yàlla wanul la ko mbëggeel gi moom mën na laa garanti kon mbëggeel gi mënut a ñàkk Baay ne kon aleykum maa ngi leen di dénk bi hubbil xatmi si bëgg xatmul wilaayati bi nga xam ne moom mooy Seexu Tijaani radiyallahu anhu te mooy borom maqaama xatmiye bi dañu jiitu Seexu Tijaan sax Seydi ibnu arabi al-Haatimi woote woon na ko gannaaw gi la ko yàlla xamal ne du moom xaatif waxee ko gannaaw gi mu tëju yàlla wan ko mbiru maqaama bi ñett xamal ko ne ko Faas lay feeñee borom maqaama bi Faas lay dëkk borom maqaama bi ku ñu inkaar la borom maqaama bi tamit kun yaam ñu ngi koy dàkkanteele Abdul Abbas ñett yooyu dañ ko wan ci mbiru Seexu Tijaani te bi muy feeñ moom Seex ak diggante bi Seydi Mahamadou Arabi Seydi Arabi kii Muhyiddin ibnu Arabi al-Haatimi seen diggante daanaka mën na juróomi téeméeri at te bu fekk yàlla wan na ko mbiru Seexu Tijaani radiyallahu anhu kon bàyyi leen bëgg leen maa ngi leen dégg ngeen bëgg Seexu Tijaani daa leen di dégg was xaw dox leen di zikir yi si di ko tudd da leen koy fàttali te di ko tudd Seexu Tijaani nag mooy ngeen koy waxtaane tudd Seexu Tijaani mooy ngeen di jàng ay xasaayid ay bayt ay abiyaat yi nga xam ne def nañ ko si moom loolu yëpp dafay wane dafay maye tamit bëggeelu Seexu Tijaani bàyyi ne kon dox leen si di ko tudd ak di ko fàttaliku furaada ngeen ni benn wa mas naa ngeen ni ñaar was moo dégg leen kulla mas maa yi bépp dégg-dégg comme li alquran waxoon wala takunu kallazina qaalu sami'na wa hum laa yasma'un bu leen bokk si ñi nga xam ne dañuy wax dégg nañ te déggul moo tax gaañe bañ dégg nañ wax ne sami'na wa ata'na dégg nañ topp nañ bàyyi ne suñuy wax si Seexu Tijaani bàyyi mu ne ubbi leen dégg-dégg yi ngeen dégg bépp a dégg ndax Seex moo toll noonu waxtaanee Seexu Tijaani wala ñi lay waxal si Seexu Tijaani laajul ngay jël sa xel mi ak sa xol bi ak sa dégg ji di ko aj feneen lépp lamal ko si Seexu Tijaani loolu mooy wasmahu kulla masmahi bàyyi na aleykum maa ngi dénk bi istigfaar si astaghfirullah sallu julli leen si yonent yàlla Muhammad waxallilu wax leen laa ilaha illallah bàyyi na fa zaalika loolu le sirul xatmi moom mooy muutul xatmul awliyaa yi xayru mu mën naa it a nekkul luñ tere li ma leen dénk kenn terewu ko istighfar wastaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursilis samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara lii yëpp bëgg nañ ko te yàlla moom suñu amee suñu defee istighfar rek ñu may ñu ko ñu julli si yonent bi inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina aamanu sallu alayhi wa sallimu taslima inna allaha naka yàlla wa malaa'ikatu ay malaakaam yusalluuna ñu ngi julli gis ngeen inna allaha wa malaa'ikatu yàlla ak ay malaakaam inna allaha gis nga baat ak boobu mboolem li anbiya wu dugg na si biir yàlla yonent mi malaaka yi ñëpp ñu ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kay
julli leen si yonent bi wax leen laa ilaha illa allah faxlam annahu laa ilaha illa allah yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne da leen beesal seen ngëm yàlla ñu ne saaba yi ñu ngi koy beesale mu ne xuulu laa ilaha illa allah da leen wax laa ilaha illa allah afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah bàyyi ne lii mooy mbóotu Cheikh Tidiane lii mooy secret laa ilaha illa allah istighfar salaatul fatih lii mooy secret lii mooy mbóotu Cheikh yonent bi dafa ko jox ñaari yoon jox na ko si lu jagoo jox na ko si lu matale jox na ko si lu matale mooy lan xam ngeen ne lu jiitu Cheikh Tidiane muy feeñ fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu nañ wax laa ilaha illa allah fekk yàlla digal nañu ko digal ñu istighfar digal ñu salaatu ala nabi te digle boobu noonu xamatu naas yi ñëpp ñoo si bokk yëpp kon kay Cheikh si ñooñu la bokk waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko xaasatan jox na istighfar mbóot mi si nekk laa ilaha illallah mbóot mi si nekk salaatul fatihi mbóot mi si nekk teewul jox nañ ko Sidi Ahmad Tidiane Sidi radiyallahu anhu mooy bi ko yonent bi gisee si abi samqul mu jox ko istighfar laa ilaha illallah tombeeg Cheikh mi ngi am ñeent fukki at ak juróom-benn gannaaw gi bi mu amee juróom fukki at ñeenti at lañ ci teg yonent bi mottali ko laa ilaha illallah lii moom mooy tariqa bi lazim suba ak ngoon ak xadaratul juma ak wasifa lazim suba ak ngoon xadaratul juma ak wasifa lii moom mooy moom ci tariqa bi képp ku koy jël suñu joxee sart yi soo ko nangoo rek jox la ko su ko defee lii nag moom mooy muutu Seexu Tijaan radiyallahu anhu kon kay bàyyi ne wala tabtaxu lii ma leen digal te nekkul luñ tere ndax ñëpp digle woon nañ ko yàlla digle na ko yonent bi digle na ko borom xam-xam digle nañ ko bàyyi ne wala tabtaxu bu leen ci sàkku min zikri xaa si tudd gi ngeen koy tudd may la xaaji leen si am si àddina wala aaji leen du jàgg ne àllaaxira wasxaw kay jëf leen ko wasxaw jëf leen ko li maaliki ñeel buur bi nga xam ne man fahima mooy aji jëriñ lii bu leen ko def ngir am si àddina bu leen ko def ngir am si àllaaxira def leen ko ngir yàlla rek ndax tarixa bi du mbiru wërsëg tarixa bi du mbiru daraja tarixa bi du mbiru maqaama tarixa bi mbiru yàlla la yàlla mooy objectif bi tarixa bi yoon la fan la lay àggale si yàlla ñu bëri loolu lañ xamut Baay nag dafa ñëw pour yombal yoon boobu xam ngeen ne jamonoy Baay tali yi niñ meloon ak jamono bi tali yi du benn kon kay kafaytu sihaabi fi tariqi anaa fa kulluhum bil jasbi naalal munaa falam yakun lil aqtaabi qabli mislama lisal abdi min faydin yaruqu sanaa wax ji mi ngi noonu góor yàlla yi seen tarbiya daan mat ñaar fukki at ak juróom fanweeri at te yemuñ ñu mooy si ndëggu bu njëkk bi am na ñoo xam ne si eggu ko ci génn àddina bàyyi ñëw ne tawaytu wa saxaltu tariqa ila al haqq li kulli muridin wasli lil haqq bil haqq loolu li muy wane moom mooy waarisul Ahmad yi moom moo doon Seexu Tijaani radiyallahu anhu moo tax Seex bu mu waxee ne mayul benn taalibeem mu toog lu tolloo ñett fan si dëkk boo xam ne Seex mu ngi fa yow taalibe bi yaa ngi fa Seex mayul si jamonoom benn taalibe toog lu tolloo ñett fan te ñëwul ziyaare si ko. Seex Tijaani wax na ne képp ku ñu noonoo dem safara bàyyi bu mu ñëwee dafa wax ne man saalama naa daxal janna képp ku ñu may jàmm yow dem àjjana may ñu jàmm rek dem àjjana xam nga sañ-sañ boobu bu ko waral doon gim doonu Seexu Tijaani soo doon nee nit ki sañ-sañ bi mu am da nga koy am moo tax ngay dégg baax taal naan sañ-sañ bi Seex am ak bàyyi am gim ko amoon man dama koo am ndax mu ngi wax ci maqaama bi rasatu ndax soo doonee ki nga doon na la ko ñeexaloon daf lay ñeexal waaye nag doo wuteeg moom waaye nag lépp lu mu mënti doon nga wax ko rek xamal ne yokkute la waaye nekkul loo xam ne dangaa wuteeg moom kon kay mbir mi du mbiru yàlla du mbiru wërsëg waaye mbiru yàlla la moo tax bàyyi ne bu leen si ut àddina bu leen si ut àllaaxira ut leen si yàlla mi nga xam ne moom njëriñ bépp njëriñ bu ñu si ut leen si borom njëriñ li mooy yàlla moo tax bàyyi ne matlabu hazihi taifati xaariji dunya wala fil axirati man ak sama taalibe yi dañuy ut nekkul si àddina nekkul si àllaaxira dañuy ut suñ càkkuteef du àddina di àllaaxira waaye suñ ko amee am àddina am àllaaxira te mooy yàlla bàyyi ne jëf leen ko rek lépp bépp tur bu ngeen mën ci liggéey rawatina nag
askaaru tariqa bi su ngeen koy def leen ko ngir yàlla. wa mahma bada saa su feeñee say un ak lëf wala say un dara si waaw lu dul yàlla fa xaddihi jéggi ko falaa say a déet dara ilal xaq lu dul yàlla fii ay marjin bu mu si delluwaay. bàyyi ne soo koy wir da sax mu am lu la dikkal sax loolu bu mu nekk sa hijaab jéggi loolu nga dem. kon ba tey yàlla rek moom moo war a nekk càkkutéef bi même bu fekkee ne yaa ngi koy liggéey sax am lu la si ñëwal ngay dégg fii daa damaa liggéey tur bi am lu ma gént wala ma gént diw jox ma maqaama bi bàyyi na loolu yëpp ay hijaab la jubluwaay bi na nekk yàlla rek jubluwaay bi na nekk yàlla fexe see am jëmm yàlla ji rek lépp lu mu mënti doon mu feeñ si jéggi loolu nga dem uti yàlla ndax yàlla moom mooy delluwaay bi wa ilallaahi turja'ul umuur. kon kay wa sayru dox tariqil xatmi mooy yoonu Cheikh Tidiane bii mooy tariqa bii dox suñ ko waxee mooy sayru bi ngay dégg ñu koy wax te si pays bi am na ñu koy bind mooy sayru amut xam nga ñu dañuy caaxaan sayru amut xam nga loolu mooy waxu caaxaan dëgg bàyyi ne wa sayru tariqil xatmi sayru bi ñuy wax nii si yoonu Cheikh Tidiane bii bil qalbi xol wax dëgg moom donc du doxu tànk rek doxu xol la fexeel sa xol bi di dox wa taral jibaala taxsibuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab yasiruuna sayran fil majaalisi faxjaban bi sayri julusi yusbihuuna suxuura dox boobu lay bàyyi di wax ne dox boobu doxu xol la waaye nekkul doxu tànk. falaakat da amul coono ama tànk yi da nga dox ba sonn nga sonn bàyyi ne kon kay dox bi amul coono ndax dox boo xam ne yow fi nga toog yaa ngi si bii nii moment bi may waxee yéen wóor na ma am na ñu toog fii am nañ xaatir yoo xamante ne bii si pire man mii wax sa awma ko. gis na doxu xol bi mu gaawee te bu fekkoon ne dox bi ngay dox ci jëm Malika bu fekkee da nga koy dox ay bi lu mu gàtt da nga am lu jege waxtu si yoon bi wala mu mat ko sëkk waaye imagine ay bi sa xol bi aju si Malika rek te benn minute doxul fa dox boobu noonu xol rek moo ko mën. moo tax bàyyi ne bil xal bi wax dëgg xol kese la nag falaa kadda di coono fi haadi tariqa mooy si yoon bii mooy yoonu tariqa bii mooy yoonu Cheikh Tidiane bii bil anfay si li gën a jëriñ tariqa bii amul benn coono léppam njëriñ la falaa kadda fi haadi tariqa bil anfay léppam njëriñ la amul benn coono. kon kay walaa tax sa xayrallaahi walaa tax sa bu ragal xayrallaahi lu dul yàlla ndax laysa li xayri yi déet dara lu dul yàlla istiraafan bi aju soppandiku lu dul yàlla bu ko ragal moo xam ne daf la tukk wala dafa la mere wala dafa am lu mu lay préparé bu ragal ndax lu dul yàlla nekkut fi ku dul yàlla mënoo def tasaruf pour nit ki feebar yàlla moo ko mën pour nit ki dee yàlla moo ko mën pour nit ki dund yàlla moo ko mën pour nit ki am yàlla moo ko mën pour nit ki ñàkk yàlla moo ko mën kon lii mbir yàlla la kon kay bu ragal keneen ku dul yàlla ndax soppandiku yàlla la ndax yàlla bokk na si turam yi nga xam ne melokaan la si moom mooy musawwir kon falil faali qalbaka jammihi moo tax bàyyi kenn si mag ñi laajoon na ko ndax sa topp gi am nañu egg si maqaama tasarruf mooy di soppandiku bàyyi na ko bëri na waaye bëgg-bëgg bi du soppandiku mooy bàyyi soppandiku yàlla jox la maqaama soppandiku nga mën a soppandiku loo bëgg mu am waaye nga bàyyi ko bàyyi na loolu mooy dëgg nag soppandiku yàlla jox la maqaama ba pare nga bàyyi ko yàlla qad xassanii bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi waaye xoolal ñu si teg lakinnanii taxastuhu wakiilan ta'adduban faxtaaranii xaliila gis nga maqaama bi ni kun fa yakun yàlla daf ma koo jagleel mu nekk xusuusiya lu mu ne kun rek mu daal di nekk fa yakun waaye bu ma ko yàlla defee dama ko jëlaat lépp jox ko ngir tegginu diggante mag boromam ak diggante mag pays bi bàyyi mu ne yàlla def ma may xaritam comme ni mu defee yow yàlla Ibrahima muy xaritam bàyyi na yàlla noonu ma defee tamit muy may xaritam kon soppandiku si yàlla la nekk kon fa jammihi da nga dajale xalbaka sa xol lil faali ñeel aji jëf ci faalu li maa yurid mooy yàlla kon bàyyi mu ne jël sa xol bi yëpp xol bi ak bëgg-bëggam lépp nga aj ko si yàlla tabaraka wa taala bàyyi ne wa in lam tajid gis nga soo xoolee bàyyi fayda bi si ñëwee lii liggéeyam moom la lay wax fi fayda bi si ñëwee liggéey bu mën a liggéey moom la lay indil fii moom la lay leeralal fu mu toll nii
ndax fayda bi si ñëwee indi fi ay wërsëg indi fi àddina indi fi àllaaxira eggale jaam yi si yàlla la fi indi moo tax mu ne bu illam tajit soo demee ba nga xam ne fekkoo fi illal ilaah lu dul yàlla moo xafikan muy aji yëngu wala sàkk na wala mi du caag ne muy aji dal talxal boobaa nga dajee jamaala taar bi aji may ki boole bi aji boole lépp soo demee ba nga xam ne gisatoo wala yëgatoo wala xamatoo luy yëngu ak luy dal lu dul yàlla su boobaa egg nga si taar dëgg-dëgg te taar boobu mooy taaru pay bi li anna jamaalan fil wujudi bi asrihi isa saharal mahbubu fil hiili yan katim taar dëgg-dëgg su feeree su taar dëgg-dëgg su feeñee bàyyi na beneen taar dootul feeñet ndax taar boobu mooy nëbb taar yëpp kon ngay taar bi mooy taaru pay bi kon wax na ne Seexu Tijaan radiyallaahu anhu bëgg ko borom xam-xam yi xaarifiina yi wala yàlla yi si lañ yëkkati ko faydu bu mu doon wax jege si na léegi nag es bi faydu boobu su ñëwee lii liggéeyam loolu doon wax foog ngeen bëgg Seexu Tijaan soo xoolee ñi weddi faydu yëpp bëgguñ Seexu Tijaan ndax soo bëggee Seexu Tijaan doo weddi ay waxam te Seex moo wax faydu mu ngi ñëw soo bëggee Seexu Tijaan li Seex wax da nga ko def faydu ngi ñëw te su ñëwee da nga gis nit ñi dugg si tariqa bi ay kuréel yow nga ñëw dugg si tariqa bi ba pare demoo jàpp si moom te moom mu wax la ne indi nii xalifatu Tijaani moom wax na la ko dugg la boppam maay ko doon Seexu Tijaani man xabiltu xabilahu wa man laa falaa ku ma nangul Seex Tijaan nangul la ku ma nangul Seex Tijaan du nangul jàkkaarloo suufaa oon ñi nga xam ne ay sët la ci Seexu Tijaani bàyyi na leen wa naxnu nataxaqaqu annana baabu Seexul Xadmu Tijaani li ngeen di nekk doom si Seexu Tijaan ay sëtam ngeen teewal man mii di wax ak yéen ma may bunt ak Seexu Tijaan walaw kaana lahu zurriyatun doonte si njabootam ngeen bokk zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim te luy ma leen wax nga ne leen yàlla koy jox ku ko neex lii ab risaala la boo xam ne maa ngi ko yore bàyyi ay soofaaw yi dafa amoon lu xew nag mu bind leen ko di leen ko wax leen li ngeen nekk ay njabootu Seexu Tijaan teewal man mii may xalifaam te loolu gënalal yàlla koy def ku ko neex kon li Baay Maxtaar ko wax moom mooy dëgg sa pari si waxtaan bi njëkk ya mu ne bi Baay wootee képp koo xamante ne nii yaa ngi jullit yaa ngi nekk jullit nekk si tariqa bi xamal ne yàlla coupé na sa maqaama coupé na sa dëggu coupé na sa bëggee te jokkoo si Baay du la balancé moo tax moom nekkutoon ku ndëpp parce que xam na ne moom mooy jëriñ jaam yi aw jëriñ xaqal jabril kas fi ina ni wakkilu sirri sirri moo tax bu ñu ñëwee nëbbootoon lépp luy may maqaama Baay wax na ko si boppam pour nit ñi wuy si ko Baay Maxtaar que lan moo taxoon Baay bi mu ànd ak mag ñi mu wax leen lépp ndax buggutoon kenn si mag ñi am kiiraay dàqal leen kiiraay yi ba moo tax lépp lu ne la xaatee sax fekk Baay wax na leen ko ba toog Baay ne leen was sama wala aqli la sa gannaaw xel sax maa fa nekk xel la sa gannaaw loo xam ne sax sa xalaat yeggu ko fa Baay ne man la mooy bi muy wax wasal abdi faanin laysa fii baqiyatu loo xam jooju jàmm bi jeex na dara des fi lu dul Muhammad dara des fi lu dul Ahmad dara des fi la sa gannaaw wax la sa gannaaw wax mooy la kon kay mooy dara nekk fi lu dul moom rek loolu nag Baay Maxtaar Ka mu ne bu ko Baay di wax dafa bëggoon mag ñi kenn si ñoom bañ cee am benn kiiraay moo tax mu wax leen loolu ndax dafa ñëw pour dàq kiiraay ndax waxoon ne ana afatul hijaabi man maay gàq kiiraay yi man Baay fu ma fekk kiiraay rek xamal ne gàq laa dama koy dégager kon wa illam tajid illa al ilaha muhrikan wala sakinan talqal jamaali bi ajmahi kon kay fa awsaafu bu ñu ko waxatee sax fal asmaawu wal awsaafu wal kawnu jumlatan haqiqatu ayni sirri wala haqiqatu ayni saati wallahu xaadiru loolu moom may maanaa wax ci soo demee ba jig ne lu amul luy yëngu ak luy dal boobaa nag sayru bi moom mooy naka lay yëngoo yow xam nga ne amul luy yëngu ak luy dal lu dul yàlla léegi lan lay yëngu ak si ban mbóot lay yëngu ak si ban maqaama lay yëngu li dal si lan la dalee ak si ban maqaama moom moo tax mu dal ak la ko tax a dal loolu moo tax sayru am njëriñ kon wa illam tajid illa al ilaha muhrikan wala sakinan talqa jamaali bi ajmahi wax ji foofu la jeexee ndax li mooy objectif am mooy àggale nit ñi si yàlla soo paree soo demee ba xam lii nag su ko defee na salaatun ala muxtaar yi mu wàccee la si péeg muxtaar mooy péeg tànneef gi ñu tànn la utal la ndey utal la baay lu tax ñu utal la ndey utal la baay lu tax ñu tànnal la sariyaatu lu tax ñu tànnal la diine lu tax ñu tànnal la xibla lu tax ñu tànnal la sëriñ kaza
loolu nag pour mu am foo nga wàcc si pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax fii mooy xadratul qudsi wa in lam tajid illa al ilaha muharrikan wala sakinan talqa al jamaali bi ajmain loolu xadratul qudsi la. salaatu du jokk la. du salaatu jokk la. salaatu jokk la waaye fii mu nga ko firee julli. moom dafa wax ba dem jokk gi si Moxtaar la ñuy jokk ñu loolu la ñuy wax. kon salaatu ak jokk alal Moxtaar yi yàlla nekk si Moxtaar min aali Haasimin ki bokk si bangu Haasim wa aalin ak ñoñam wa asxaabin ak ay àndandooram ya wa sayxiya kooku mooy sama sëriñ maf sax yi kay boru waay ba kooku nag moom si ñëpp dañu war a jëm buuru si moom bëf si moom wa maf sax yi moom mooy sama bëfukaay ba maa bëf si kawam wala na ñëpp daw bëf si kawam moo tax mu ne wala abdu aqan wala anaamu abiduhu fa kulliya yaa muxtaaru kulliya la jadas bàyyi nee na wala abdu moom mooy jaam huwa moom kon maqaamam bay fàddu nañu moo tax mu ne huwa moom jox ko damiru xaib huwa moom alhabdu mooy jaam bi wala anaama mindee fi xabiduhu ay jaamam lañ moom mooy abdul uluhiyyati moom mooy abdul uluhiyyati ñi des yëpp ay abdul xalqi lañ ay jaam ak bind lañ yàllaa leen bind waaye jaam ak yàlla xaqiqatan nga xam ne tànn lu mooy li yàlla tànn bëggul lu mooy li yàlla bëgg melul lu mooy li yàlla mel bàyyi ne kooku moom mooy jaam ak dëgg-dëgg man li ma bëgg mooy fa kun nekkal li ñeel ma yaa moxtaar yoo moxtaar la dem ci des waxtu bi mu suulee ba mu génn àddina asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh